bu ñuy di gàmmu dee ci réew mi ñeneen a ngay ras dem tribune yéen a kaay naan man présidentielle 2024 bi bari na ci candidat yoo xam ne ransaatu déema leen fi indi diggante homme d'état ak ñoo xam ne ay opportuniste d'état lañu yéen a kaay bi naan man ñenn ñi moom politique la ñuy daal di def te dara juralul seen politique boobee dul fas yéene jiiroo am amuk réew mi jiiroo ñenn ñi moom dañ caa dugg bu ñenn ñi jiiroo ba noppi daal di leen ci sédd ñu daal di roof ci seenu gafa ceen ci maayin fa yàllaahu njoogu siisa ci turbine yéen a kaay naan man dama ni la am na ci ñoo xam ne daal di nañuy dem jël fiche de parrainage quartier ba ñu dëkk kenn xamu leen fa te taxu leen a ñaabari déposé ci caution de déedéet moom kay jël nañu fiche suñu paree nag wëraat autorité yi ku ci nekk nag ñuy waxaale ak yow nu ñuy def ba daal di lonkoo ak yow su ko defee nag boo faloo mën leen sédd wala it ñu ànd ak yow ci campagne bi mën caa séddu waxaale gu mitti yéen kaay bi nan man moom ci langue politique bi opposition bi moom boo ci dindee opposant classique yi diggante Ousmane Sonko Bougane Gueye Dany Déthié Fall Malick Gakou Idrissa Seck Mimi Touré Abdourahmane Diouf Mamadou Lamine Diallo Abdoul Mbaye Khalifa Ababacar Sall Karim Meïssa Wade ku ca desati ñii nag loo ci mënti déggit ñooy opposant classique yu régime yi su xeer génnee ñoo koy jor su wax dëgg jotee ñoo koy wax coono askan wi bu jotee ñoo koy daal di goxi wax ko ñeneen ñi moom nee ñu dañoo samp dënd ngir teqali sénégalais yi akub coono mani la ba sénégalais yi di sonn fan lañ nekkoon masuñoo gàddul sénégalais yi benn ci seeni combat benn fu mu mettee ñi ngi ci yàlla ci seenu ruq defu ñu dindiw ñu tey jii ñu ne askan wi la ñu bëgg a teqaleeg coono lu cay dëgg yéene kaay bi naan man en tout cas bu ñu nee opposant yi ci boppam warees nañoo néew ci élection présidentielle yi fi mu ne nag ràññee kan mooy opposition ak ko nekkul moom mooy coow li terewul gaa yaa nga ca dépôt caution le point actu naan man Bougane Gueye Dany déposé na démb l'évidence yéene kaay naan man jiital gëm sa bopp daal dinay tegati geneenug jéego jëm ci élection présidentielle 2024 bi le regard naan man mooy dépôt caution ba tribune yéene kaay naan man en tout cas loxo ci poche Bougane def na ko fanweeri million mu daal di génnee jox mandataire ba Mamadou Gueye mu ñaabari daal di dem ci caisse de dépôt et de consignation daal di koy déposé Gueye nga naan fi mu toll nii beneen acte lañ def gannaaw bi nga xam ni keroog investir nañ Bougane Gueye Dany fii ci place de l'Obélisque daal di gagné pari mobilisation waaye itam discours bu am solo mu daal di ko fay def léegi nag parrainage yi moom fukki fan ak juróom ci ginnaaw jeexal nañ ko la ca des nag mooy déposer suñu dossier de candidature Gueye naan ña ca de jàpp nañu date te date woowee suñu data duñ ko xamale en tout cas yàggul dara natt nañ ko nattaat xool bés bi gën dees na dem mani la ca conseil constitutionnel daal di fay rig suñu candidature geneen jéego daal di ñuy dese nag muy élection présidentielle 2024 yi tribune yéen kaay nan man Serigne Boubi déposé na dossier candidature am Mamadou Yetta Saay daal dinay dem ca caisse de dépôt et de consignation déposé caution jaaree fay daal di xamle yéene gi nga xam ne am na ko ci réewum Sénégal laas yéen kaay nan man boobu direction générale des élections ma nga daal di dëddu Ousmane Sonko fa yallaahu la nga xam ne ab dogal la ne Ousmane Sonko nañu rig turam wi ci liste électorale wi ci loolee avocat am ni ki noonu it mandataire am sukkandiku ci ngir dem jëli fiche de parrainage ba ñu ni leen du fi réew mi ko dajee nan man ayib dafay fëgg na fa fëgg neexee waaye itam fëgg na fa nga xam ne fa lañ ko war a ubbilee foofu nag moom moo di daaf ndax loo ci manti déggit gannaaw décision de justice bi moom daaf ci boppam moo war a jël tur Ousmane Sonko bi riigaat ko ci liste électorale bi réew mi ko dajee nan man buntu boobee la ayib dafay fëgg te buntu boobee moo mat a fëgg 24 heures yéene kaay naan man mani la daaf lu muy xaar ngir dugalaat tur Ousmane Sonko ci liste électorale bi xam nga décision de justice dañ koo war a tàmbalee respecté nag ci réew mi maître Bamba Cissé naan en tout cas autorité administrative yi dañoo war a tëddee njaaxaanaay na yaayu seex wuy nampal la ñu waatoon keroog biñ leen di jox seeni lijaasa ñu daal di koy jëfee ndax nag loi ci boppam moo sut lépp te loi moom moo ne Ousmane Sonko nañu riigaat turam wi booba bés bi le jour mag may xamal ne Amadou Ba day ma ngay dëkk président Macky Sall diggante jàmmalaay ba nga xam ne defee woon na fa congrès d'investiture am moom président Macky Sall ak ruqus king fat place ba nga xam ne fa la Amadou Ba nar a jublu ndax Amadou ci boppam dina mate lañ ko doon xaaree l'observateur naan man en tout cas secrétaire général ba woon bu LD Mamadou Ndoye ma ngay xam leen ni buñ tegee mbiri ci yoon deuxième tour sax ma ni la Amadou Ba du fa yegg ndax bi la ngu président Macky Sall bi ci boppam baaxul neexul Mamadou naan université bi nga xam ne tëj nañ ko ci Ndakaaru moom dees na ko saytu léeg fa yéene kaay naan kon boobu lu mësta am ci réew mi moom moo am ay maire yoo xam ne nag daal dinañuy sóobu ci collectif fas yéene jàmmaarloo nguurug Sénégal maire yi neenu dàqunu sax defub toogaandug ñaxtu ngir lañ leen digoon ngir ñu mën ko jébbal seeni administré ñu matal ko téeméer ak fukk ak ñeent la ñu woon fi mu ne ñu ngi ci téeméer fanweer ak juróom-ñaar intérêt ba moom moo di défendre commune yi nekk ci Sénégal ñu jébbaleen ay programme yi ñu leen digoon yu ci mel ni PACASEN xëyu ndaw yi FERA PUDC ak yeneen ndax nee ñu gannaaw digéel yi amul lenn loo xam ne jëfee nañ ko ci réew mi te mu soxal la ñu dige woon ak mairie ngir ñu doxalal seeni askan Vox Populi naan kon boobu baykat yi day ñoo tële doxal ndax nag point de collecte yi ci boppam sax dafa amul foo xam ne baykat yi mën nañ faa teg seen gerte daal di jaay tribune yéen kaay naan man boobu day tex may
concret mi ngi tàmbalee am ci réew mi ci projet 100 000 logements yi li ñu amal ci réew mi ñaar fukk ak juróom ci ay caabi jébbal nañ ko ñoo xam ni yàllaa tax di ay logement yoo xam ni ma nga nekk ca Kébémer Abdoulaye Seydou Sow daal di koy jébbal Mamadou Sy Mbengue bu SNHLM yéen kaay bi naan man ay wiilu yees lañ war a taxawal tàmbali nañ ko ci Kébémer dana dem ca Kaffrine Kaolack Vélingara ba ci sax Ziguinchor yéen kaay bi des médias bi naan man ca Diaspora Awards bi daal di nañuy jébbal raaya Seydina Seck taskatu xibaar Seydina Seck daal di jëlaat raaya gi ne jébbal naa ko ndem si yàlla Mamadou Ndiaye Doos ci xam-xamam ci maandoom waaye tam Ndiaye Doos ci taxawam jëm ci diaspora bi bëccëg bin jagleel orphelin yu riyal yi Serigne Kosso Mbacké daal di ñaanal bu baax Boubacar li ma nga xam ne moom moo di paree ba ñaanal koy ci jëf yi nga xam ne dakkalu ko benn yoon di ko def ci jàppale ñi nga xam ne amatuñu waajur turbine naan man Rokhaya Toga Faye di mamito taskatu xibaar ma ngay ñaaxit soxna yi ci entrepreneuriat jaarale ko ci ñoom ak ci ndaw yi yéen kaay bi naan man mi ngi ko jaarale ci foire boo xam ne mi ngi ko war a def ci Ndakaaru l'observateur naan man waa ji dafa divorcé ak soxnaam bëgg takkaat geneen ma nga amee ca Louga papa ji ne ko mënuma laa dimbali ngir nga amaat geneen soxna waa ji mer daal di jël këru baay ba daal di taal ak lu mën a am mbokk yi ñu ñaan jàmm te yendoo jàmm